salaamaaleykum la famille comme ni mu koy faral di waxee Mr Thiam nga am foofu famille 221 TV guys tout mais respect guys tey ñu ñëw seen rubrique topp série tey ñu ñëw seen rubrique topp série ñu wax ci actrice bi nga xamante ni mooy Léna je pense bien que kenn dootu ko présenté Sénégal mu nekk actrice boo xamante ni peut-être léegi gars yi ràññee nañ ko bu baax ci série yi ci rôle yi nga xamante ni peut-être mu ngi koy am habitude du jouer donc du série yëpp quoi mais bon Léna dama doon fouillé sànq man parce que bon du séquence peut-être parfois du am temps wu seetaan épisode yëpp quoi mais tey sànq laa doon fouillé ci réseaux sociaux rek dal ci benn vidéo Léna mais ça m'a surpris maa ngi naan sax man fa laa nekkoon bu vidéo bi daw mais gars dañ koy xool après ñu dem te ñëw. mais bon dëgg la gars yi lii série la du réalité série la du réalité loolu moom ñëpp xam nañ ko quoi mais dafa fekk ni rek ñun dañoo nekk Sénégal te ku wax Sénégal wax culture ku wax Sénégal wax cosaan wax aada au-delà de aspect religieux bi nga xamante ni am na ci réew mi moo tax yenn rôle yi man j'aime bien ñuy dénoncer li nga xamante ne moo am ci dëkk bi parce que li gars yi di jouer lu am ci dëkk bi la buñ ko sax ñu xam ko ak ñu ñàkk ko xam lu am ci dëkk bi la ñu gis ko ak ñu ñàkk ko gis lu am Sénégal te am na lu raw loolu sax yu nekk Sénégal mais man ce qui li may métti mooy manière biñ koy wanee nit ñi quoi parce que ñun Sénégal ñun surtout la ñu xam quoi ak kerse mën nañuy jouer ay série di dénoncer li nga xamante ni moo am ci biir société bi te nit ñi xam ko mën nañuy jouer di wan nit ñi ni que ñaawteef ak yàqute bi am ci dëkk bi mais séquence yi buñ koy jouer mu bañ a nekk comme ni nu mel parce que série yi parfois mère et paa yi dañuy toog di ko seetaan loolu moom chroniqueurs yi yëpp wax nañ ko je pense bien que ñeneen ak ñeneen wax nañ ko sax ñu dul chroniqueurs yi ba ci yenn message yi boo koy lire sax da ngay sentir ni que askan wi série bi neex na leen mais séquence bi nii neexu leen kon gars yi liy coow li mooy bu ñuy genre séquence yi bu ñu koy jouer di dénoncer li nga xamante ni moo nekk ci dëkk bi ñu siy ànd ak sutura comme ni ñu koy faral di waxee ñu am benn kerse boo xamante ni ñu koy dégager mën nañu wane image Léna avec un gars boo xamante ni moo xam da ko bëgg a tëddee wala boo xam dafa bëgg leneen ci Léna mais pas ñu wan ñu Léna muy simbeeku bay silip ngeen baal ma ci kàddu gi. juste que ay wax ak ay xoolante ak yenn fee yi bu amee ci diggante ñaari nit rek dinañ xam ñii fu ñu bëgg a yegg sans pour autant ñuy yegg si di ñu wan loo xamante ni xamuñu ko ci suñu société xamuñu ko ci suñu cosaan xamuñu ko ci suñu aada tey Sénégal ñaawteef yu gën a bon li série yi di wane mi ngi ci. ñaawteef yu gën a bon di série yi di wane mi ngi fi man dama koy faral di wax série yi dañuy dénoncer mais la manière bi ñuy dénoncer moo neexul Sénégalais yi parce que ñun dëkku kerse la ñu nekk dëkku sutura la ñu nekk parfois nit dafay def dara sax nga dégg ñu ne ndeysaan dañ leen ko sàng sutura parce que ñun loolu la ñu xam série yi mën nañuy actrices yi ak acteurs yi mën nañuy dénoncer mën nañuy def lu leen neex mais manière bi nga xamante ni moom la ñuy dénoncer moom la ñuy wane mbir yi peut-être moo dul neex Sénégalais yi parce que ñun xamuñu loolu noonu li gars yi di def nii ci série yi nga xamante ni gars yi ñu ngi ko doon importer di ñu ko tegal jamono bu ñu nekk booy ba léegi sax xam naa ne mi ngi ci réew mi série yooyu lañ doon gis yenn yi mooy série yi tubaab yi di jouer ngay seetaan série mel ni film porno ngay seetaan gars yi nga def loo xamante ni peut-être lu mel ni porno la mën naa ne sax pornographique la Sénégal peut-être lii benn lu ñu wane la rek pour dénoncer mais encore une fois maa ngi koy waxaat la manière bi ñi nga xamante ni moom la ñuy jàngalee moom la ñuy dénoncer nañ ko xoolaat nay ànd ak tuuti teggin nay ànd ak tuuti sutura ñun c'est ça qu'on dénonce te lii Léna xaalis jaru ko succès jaru ko parce que image yi dafay des vidéo yi dafay des tey say doom bés bu ñu toog ak seen i morom surtout bu ñu nekkee xale bu ñu nekkee mag sax mën nañ comprendre que non suñu yaay da doon jouer film rek mais bu ñu nekkee xale te xale dafa garaaw mën nañ xëy fël ne sa yaay moo doon def lii ci télé bi wala sa yaay moo doon def lii ci télé bi sa yaay moo doon sumbeeku ci télé bi ñu génn ay image ñu génn ay vidéo wane ko xale bi moom du mën a comprendre li muy jàpp mooy benn réalité lañ koy tegal ci kanamam peut-être boo nekkee adulte di nga mën a comprendre mais avant xale bi di doon adulte mais est-ce que ji lenn yenn actrices ak yenn acteurs yi ñu ngi suivre ñu ngi bàyyi
xel ci degré de conséquence boobu noonu psychologiquement parlant lu muy def ci seen i doom ci seen i njaboot ak ci seen i famille en tout cas succès jaru ko wax nañ ko fi waxaat ko fi xaalis jaru ko wax nañ ko fi waxaat ko fi fii loo fi des dafay des image yi dafay des vidéo yi dafay des kon Gallia nay ànd ak sutura Gallia nay rafet nay nice encore une fois producteur wala mise en scène yi nañu xool parfois rôle yi nga xamante ni ñu ngi koy joué suñu jigéen ndax ku wax Sénégal wax ku wax jigéenu Sénégal wax sang sutura ak am kersa comme d'hab gars yi Mr Thiam family 221 TV guys bu ñuy fàtte di abonné like et partager les vidéos la famille respect